war a dem ndax xëy na dugg ci kër nit ne ko dama lay ñàkkal est-ce que message boobu préparé nañ ko. waaw bon mën nañ wax ne même suñ préparé wu affaire bi Médina am nañ habitude bi parce que bi moo nekk suñ 4e édition ñu koy def mais ren rek comme affaire bi ni mu demee daaw jotuñ ko woon def ndax Covid bi ren aussi affaire yi demoon na ba maanaam dafa sori te jege na tabaski bi lool c'était un peu difficile ñu amoon ñu jàllale information bi mais depuis je pense 2 jours a ngi nii information bi jàll nañ ko nu mu waree te yaakaar naa ne li ñu xaar si ñun incha allah dinañ ko réussir. ok merci beaucoup. merci beaucoup mu nekkoon trésorier. ñu ngi kontaan bu baax ci question yi nga leeral sànq. ñu ngi lay gërëm di la wax merci beaucoup. ñu ngi lay féliciter di wax liggéey bi yombul. waaye di wax rek ne liggéeyal bàyyi la comme ni nga ko waxee. donc même ci Reug Lo ñun ñëpp kenn ku ci nekk wane sa mën-mën. ak sa xadar kon ñu ngi lay remercier bu baax monsieur le secrétaire merci beaucoup. li moo nekkoon question yi nga xam ne amoon nañ ko pour yow ñu ngi rafetlu bi nga taxawaay bu rafet bi tontu question yëpp jërëjëf.